يا رسول الله هذه هي الشمس إذا كورت يوما. xam nga ni yàlla bu la nee ida shamsu kuwirat maa ngi jàkkaarloo bés bi nga xam ni ci lay déconnecté jant bi bu ko defee nga tiit da nga naan waaw bu ñu déconnecté jant bi waaw fu leer di amati. lakin ma baaluha fi jiwarik wa anta shamsu lfadl la taarif alkusuufa wala takwir. fekk booba da nga xalaatul ni ki moom guddi gi mooy shamsul fadl, moom yonent bi mooy jantu ngëneel bu nga xam ni kenn du ko éclipsé te kenn du ko déconnecté ba ila nafxi fi suur. ya rasulallah hadihi hiya nujum wa idin kadarat yowman. bu fekkee ni yàlla def la wax ni itam planète yi dinañ leen masa désinstallé bés bu ko defee nga tiit waaw ni waaw bu ñu leen désinstallé ñun fu ñuy nekkati. fa ma baaluha fi jiwarik wa asxaabuka alxurru almayamin hum nujumu li muqtadim bi samaihim. fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Cheikh El Hadj Malick Sy waxe wax ni waxuma la moom waaye ñi mu am ñu di ay saxaabaab humun nujumu li muqtadim bi samaihim. waaw ay genre planète yoo xam ni asamaan sañu nekk du yàgg mukk ba ñu désinstallé ko. waaw kon nag loolu dal na xel. waaw ya rasulallah bu ñaareel bi itam wala bu ñetteel bi mooy hadihi hiya aljibal ida suyirat yowman. li yàlla wax ni di ngeen demi bés ba montagne yi yëpp ñu déboulonné leen. waaw leen déboulonné te ñoo téye planète bi kon buñ leen fi jëlee luy téye ci planète bi. lakin ma baaluha fi jiwarik. bu ko defee boo bëggee tiit te fekk yonent baa ngi ci sawet. lu tax law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. waxuma la moom mais alquran biñ ko jox rek law anzalna hada alquran ala jabal la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. waaw alquranam rek montagne attanu ko. waaw lu montagne rëy bu ñu jàngee alquran mu yaru. waaw ya rasulallah bi ci des itam hadihi hiya albihaar ida sujjirat yowman. mooy bu la yàlla waxee ci alquran ni la géej yi dinañu dem bés ba ngacc leen ndox dootu ci am. lakin ma baaluha fi jiwarik. boo bëggee tiit ndax ni kon bu boobaa fu ñuy jëlee ti ndawal. waaw xam naa bu dee séeréer si waaw ñoom la ñuy xalaat ci géej gi rek mooy fu ñuy jëlee ti ndawal. wa ant la shakk qaatiun abxuran yaan. waaye fekk na bu fekkee nga am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma la géej waaye yi mu miin géej yi fii seenuñu leen. waaw ndax qaatiun abxuran yaan comme ni ko Maodo waxee ci xilaasu dahab ni yonent bi waxul géej yi mais dafa utiliser jam'ul jam'. waaw parce que buñ nee baxar jam'u bi mooy buxuur waaye buñ nee abxur nag mooy jam'ul jam'. waaw mu ni te yonent bi lu mat fukk ci géej yooyu bu ci ne fay na ko. waaw waxuma la ni fay na ko waaye am na ay nitam ay awliya yuy wax ci seen audace ni xudna bixaaran waqafa al anbiyaau fi sawaxiliha. loolu bëgg na cër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ya rasulallah hadihi hiya aljahim ida suirat yowman. mu mel ni itam li sunu borom wax mooy li alquran di wax
bis bu ñu demee ba jafal safara xoolal loolu ñu jafal safara sa fit di dem lakin ma baaluhuma fi jiwaarik wa fi yadika shafaatu shafiin wa qawmuka aydan qawmun ishtaqat aljinaanu ilayhim nga fàtte ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi yadihi shafaatu shafiin waaw yonent bi ku mu ràmmuwul ëllëg kenn du la ràmm comme am nga ku la mën a ràmm à ce point nag loo fii tiit new fi waaw awil jannatu uzlifat yawman bu fekkee ni aljanna la yàlla di la wan nag ni laa bu boobaa aljanna bi ngeen doon seenu dana ko xëcc ba mu jege leen nga bëgg a kontaan tëb fekk da nga tardé ndax fekk na aljanna bi ñu lay wax yàgg na di yëkkat ndax dafa yàkkamti waa kër yonent bi ñëw pour dëkke ko qawmun ishtaqat aljinaanu ilayhim shawqa himin ila mawaridi riyin waaw ya rasulallah hadihi hiya alleyl ida asasa yowman mu mel ni itam yàlla sunu boroom mu ngi wax ci alquraanam bi ba tey di tudd bu ngeen demee ba guddi yooru dootul ñëw aw subhu ida tanafas suba biddanti dootul xëy bu boobaa ngeen bëgg a jaaxle lakin ma baaluhuma fi jiwaarik wa subhu bada fi talaatik fekk da ngeen xamul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi bàyyi suba gi ndax moo tax mu leer wal laylu deja min wafdatik moo fi bàyyi guddi gi moo tax mu lëndëm kon nag boo amee ku mel noonu bu yu mel nii amee li ñu amit yow jàppal ci moom rek ndax fa mu lay leerale ëpp na waaw looluy tax ñoom mag ñi dafay am benn complexité bu ñuy jaaxle mooy yàlla ñaari baat yi misliyaam ak mathaliyaam bu ñu nee misliya laysa ka mislihi shay waaye nag bu dee mathaliya mathalu nuuri yi kon mathaliya bi moom la ñuy topp ndax misliya bi amul waaw muy wane rek yonent beek li mu ko sédd moom sunu borom xeetu leer yooyu le mathalu nuurihi ka mishkaati fiha misbaax al misbaaxu fi zujaaja الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور nga bëgg a xam naka la leer googu demee waxuma ko nag ci firi fuqaha yi ak mufassirina yi maa ngi koy waxee ci cadre firi borom xaqiqa yi ñoom dañu gis ni pour nga comprendre yonent bi ni mu représenté leeru yàlla noonu mu tuddee baatam yooyu ci alquran mishkaat bi mooy Seydina Abu Bakr misbaax bi mooy Seydina Umar zujaaja bi mooy Seydina Uthman Seydina Ali mooy kawkab durri bi kawkab durri boo xam ni yuqadu min shajaratin mubaraka mais shajara mubaraka bi kan la ñu ne mooy Fatimatu bintu Rasul zaytunatin maanaam soxlawul énergie renouvelable parce que zaytunatin looloo tax la sharqiyatin wala garbiya soxlawul fu muy fenke soxlawul fu muy sowe jant baa ngi nii mënul xëy éclairer planète bi d'un seul coup moo tax fu mu fenke boo laajtee ñu ni la sona de l'autre côté mais bu dee leeru yonent bi nag amul fu muy fenke amul fu muy sowe la sharqiyatin wala garbiya moo tax yakaadu zaytuha nag yudi walaw lam tamsashu naar maanaa kibrit new fa pour di ko jafal ndax mooy jafal boppam ya rasulallah hada zayduk zayd bnu alxaarisa yantaliqu min baytika fajran bi yonent bi di tàmbaleeg ñoom te discours bi mu leen di tenir di leen yóbbu fu sore te ñu dem ca ba bu fajar di jot daf leen di bett fa ida abawaahu yuxaatibanihi bi sawtin rahibin
waxaniin am ci guddi nag bu nga xam ni ñàkk teel a ñëwam dafa tax ay waajuram triste ndax defe ni ñi gëmul yonent bi dañ ko dogale bi ñu nekkee di jaaxle Zayd ubbi bunt bi ñu tëb ci kawam song ko ndax defoon nañ ni dee na ba noppi mais papa ji li ko jaaxal mooy mu laaj ko benn laaj maada manaxakum muhammadun waaw yéen kii lu mu def ci yéen lu mu leen may li leen taxa def nii lan la fa ajaab muhammadun manaxana tumaninata wassalaam lu ko gis nga kii ngay wax ñaar yi jëf yi ñépp moom la ñu jox xol bu féex ak jàmmi dund ku la may xol bu féex ak jàmmi dund looy wutati waal fi hadihi dunia kàddu yi ci àdduna bi yëpp hadiyatun akbaru min altumaninati wassalaam boobu kàddoo ko ëpp doole kon nag fa ma aataani allah xayrun mimma aataakum léeg-léeg ñu jox la ko ba noppi nga jéem ko monee bal antum bi hadiyatikum tafraxuun monee ko ak xaalis wala monee ko ak daraja wala monee ko ak siwte te fekk yooyu yépp taxawul fenn waaw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu